Boy Niang. waaw Boy Niang day fi ñu toll nii gis-gis bépp defe naa ni benn la ndax ku ne xam na ni Boy Niang mu ngi ci état te defe naa ni tey lii ci Pikine tey fekk si ko fi bu ma nee mës naa amit dama naan bariwul ci Boy Niang dama naan guléet ndax maa ngi door a dégg open press Boy Niang Alassane Djigo kon Pikine combat bi ñor na leen li leen combat bi ñor nag moo waral day mel ni li Boy Niang wax bu ko kenn ratifié ci digganteem ak Lac de Guiers ak Tapha Tine bi Balla Gaye bi la war a confirmer si sas bi nag war naa mën a tax mu gën a dégg wax jooju ndax moog Sa Thiès demee woon na nu mel ni mu ne buñ ko ci xaar bu ñëwee dina wone te bu ne amee Balla Gaye 2 jox ko cër ba wax loolu njort naa ni daal yebeel Boy Niang sañewu ko waa Pikine tollaay bii nii li ma waxoon bërki démb ak démb nag ci yeneeni micro laay waxaat tey mooy Boy Niang 2 day agressé Balla Gaye daw génn ci agression bi day agressé Balla Gaye daw génn ci agression bi ndax gaynde ku ko yee mu jóg woon la boppam daa am sam benn kilifa bu ma doon waxal bërki démb mu ne ma gaynde waajuram daa génn àdduna ñu di ko ci laaj xalaatam ak wàllam mu ne xam naa ni fàdd ca la bokk nañ ko bàyyi ba mu noppalu ba nuppi te ku xam Balla Gaye 2 xam ni du xaar Boy Niang it lii bu ko gañee day ibbi làmbam ibbi boo xamante ne adversaire yi fi nekk yëpp day doom ak ñoom sans frontière. maa daan Balla Gaye rek. non dégg nga li ma la da koy may moog Modou Lo da koy may moog Gris Bordeaux da koy may moog Tapha Tine da koy may moog Lac de Guiers da koy ibbilaat buntu mu tourné mujjee taxaw ne may xale bi njëkk a yéeg kaa leen ma di leen may sens parce que dugg na cour des grands Bombardier bu génnee ci lii da koy may Bombardier bu génnee ci lii da koy may sànni karawaas taxaw di xaar léegi Boy Niang day doon kii maye sens ndax maa daan Balla Gaye 2 waaye li ma la wax rek day indi gaynde gu newul ci moom ba yee gaynde gi toog di ko xaar ndax jatkatub gaynde sax du ñëw rek song ko di ko jat day def à distance di ñëw ba meeb ko mun koo daan jiit lu mu ndaw am na doole joo xam ne ñu ñëpp moom lañ ko ragalee. feet muy feet geen nga te ku ko gis mën nga koo xeeb bu armée boo ko xeebee doo daj musiba jaan nag dangaram du ko rey waaye nag bu mu bëgg a bëree combat bi ci ay secondes. moo tax mu génn ca une minute ba mu mayoon. Balla Gaye 2 bi mu bëggee daan Yékini boo dégloo bu baax ci communiqué am heure ya mu daan joxe ak na mu daan doxee joxu ko Yékini dëggalu ko. moo tax Balla Boy Niang bërki démb nee na waxatut une minute. mais bu mu ko doxee bu mu ko mayit mu jàpp ndax Balla bu jàppee loo ko bañ say mbokk dëpp seen télé waxul ni Double Less sama baay rek de man la Balla Gaye Triple Less Boy Niang nag pour mu indil Boy Niang turandoom ak baayam dëggal wooy bu dul fay combat bi la. kontaan na jërëjëf.